أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ne bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey nag dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret dindi liggéey secret bi képp koo xam ne nii ñu koy wax defe nga ko képp ku la liggéey ku man di doon bu dul borom bopp dëgg faatu lay def di secret bu doy waar xanaa bala ñuy gën a yaatal ci secret bi rek dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gun nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ñuy dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacté ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi des na la defal di saxaar gu leer naññi kon mbokk yi secret bi da ngay njëkk a bind inna batsa rabbika la sadidun 111 fois boo noppee xaatim bii nga gis moom ngay bind nii nga ko gisee nii xaatim bi ci biir am na ay baat yoo xam ne dugal nañ ko ci biir ku ko xool bu baax di nga ko gis nga dugal nga bind ko waaye mbokk yi lii day boo ko defee saafara fexe ba wut juróom-ñaari xobi limon yu bokkut boole ko ak saafara ci sangoo ko mbokk yi lii képp ku la liggéey yàqu ku man di doon ku la liggéey yàqu secret bu doy war bu la neexee tamit mën nga ko binde nii boo ko bindee ba pare nga fexe ba wut juróom-ñaari xobi limon yu bokkut juróom-ñaari xobi mooy juróom-ñaari garab yoo xam ne ay garab limon la nga wut ci juróom-ñaari xob yoo xamante ni bokkut nga def ko ndomb fexe ba takk ko kuy secret bu yéeme ngi nii kon yow mi abonné gut ñu ngi lay wax nga abonné te partage vidéo bi mu gën a yaatu jërëjëf. mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ci yëngatu moom Mbacke borom baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu koo yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri na te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbacke borom baax mii moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ca Touba Mbacke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28 28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw